أو تفتح بقى ونا كده فرندى، أكيد بيأمن فرندى. ألا جا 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 دو دي جدارة. دونا ما سيجاك من ما هم في لوماس. آه واي نو ده من في نيار بومو نيكي كرجع بومو سنة بسون سلا نيودن سيهلو. وانغدى. مو بجامع. وانغدى. كن دولا سونال. سونال. أمروا. كن دولا سونال دو جدارة. أمور فرندى ويرو كرجع ده نيو في نو بلوك كاريما. واه نورمال. دو أمبرا فرندى. دو أم فرندى. لكن هذا بس بدنا يوارو في نيكي إنسان يتولني. بس أمور تول جن. تول جن مم. غالي تير تونيا في. واه. غالي عن غالي تير أي غامبي. Ni nga fole ay mbour di jay fo sen produit ken mo am dara ken jay do fi lolou mais a part lolou colonel sañan waxtanon nama mom dama xamul nak si lolou la ñew ni sa pour remercier la wa ah mo ya gi gisé wa fo ni ko dara jay fo tay sa affaire baax na may commencé jay ah aw jay mi mo gën deug la imaginer tay ñi nga jël gali di dem ay espagne dem makam tay bo jël sa table jay mais du lolou dafa sori barke demb ma ngi deggal soual amna ben gal bo xamantene ebon na 354 personnes dafa yaxule fofu dafa yaxule ñu bari de nañu te mënu ñu gej dañu ceppelu rek gal gi dal seen kaw reele lo image lolou lolou baxul mais xolu suñu kede pes bi cheikhou mbeng day wax guddi di wax beccé di jappalé moli guddi di jappalé moli beccé moy lolou han moy gaay fi ñu bayyi lepp di def lu leen neex njaay mi dal mo gën bëkk neexul njaay mi may def ni mo gën bëkk eh dama na sa madda jé sa daxar joju jambaka bu mu normal dama gënu ko mom lay jamba de moy yoon man fan yi damay tapalatu ay jeun damay tapalatu ay jeun amul ligey la damay tapalatu le li ngay bañ fi li ngay bañ fi di ko nangou fe mo tok fi def ko yeen li rek la moy dundul ci dekk kesse lolou moy dundul ci ngir rew waye dem di dundal rew jambour lolou baxul dem bay xolal imaginer galu mari gu fet mbour jay fofu pare doga ñew fi te andi ser galam mais koku dundalul kem ko dundalul kem dundalul kew kew jambour la dundul te ñu jël diga jay fe buñ ko andi won fi waaw kem développer na bu yag jigen ñi man ci am dara waaw modou wala salum comme niki man ñu am ci dara ñepp sey gisse mbop kenen gisse dara gisse bopam waaw xalé ndoy tout tank yi seen yaay may len lu ñu jënd ñu ñew ci yow jënd ay mada yoy nga gis sa bop mais lool mo gën moy lool lool la sa way dal mo na lool la bëggoon pour wax waaw lool la mo na dem na ba baye mo liggey waaw ya ba lool alhamdullilah rabbil alamin lool la ñaan yalla wax deug yalla mom li dal la waaw may ñew xamna may ñew dem waaw problème lool la jërëjëf way mal jërëjëf way yow waaw jërëjëf way jërëjëf ngala ok ngala merci beaucoup way ngala tonon na de mais alhamdullilah rabbil alamin comme colonel sañña libre na ko bu après jaay ba yalla def na ci limu wax sax ma ngi deg ci biir waxa mu nan yone na dekk ba lu ñu jënd ay yéré yu demé non alhamdullilah rabbil alamin loolu ñu ñaan yalla sante yalla ah man tamit xamna na mom sama place fi xukay bi xamna fokk ma bayiko tay parce que té dem wara genn am fu wara dem ay ay am man ay assalamualaikum maaleykum salaam assalamu alaykum man na def maay fi
ci jamm señ mi nawa def way ji yaa ci jamm ma ci jamm mo ki fan man day ma jégué fi ba bayax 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 wa wa lan mo doonon say tank ah négu luyas de la bëggo kuma luyé négu luyas fi wa fi de amul négu luyas nak mo négu luyas fi ba bayax mom soray na waye fi mom amul négu luyas amana nak ba doxanto ba ci bit ba laccé dina am fo ah man day fi ni ko luyas am ko ko ya ha ma sama dama ma dox ma wër ba soor jomono kat da neexu mo lo deug la fi joge soroy na trop waye jomono neexu jomono neew ba di do dem rek ba benen yoon no damay noppal wër ba timit ba dog la jot ma dal di nit boot su dog la waya jot rek ma nit boot kon ba ma xaar mu andi la basan bi ko wa noppalahu jomono benen ko mo defal lolu lolu ba na kay ni mala la ba saabi ko do ma yow mo borom bax na kay xara mala la la sabar na yow mo borom bax na ni mo ngi ñu ko rek waye de jamono neew ni ken wolo tu ken ken wolo tu ken na bëgg dimbali ni sa waye jamono ba tak bi mo ko do ko tax man sa do ni mo ko lepp da doxé naaj sax ak xor gi ni wa sa do fo na ko ko man ma ngi ci biir wa wa Ah, waay saf lu ruxna ko di. Fa sax mu kul